nguur gi fi nekkoon nguur sàcc la muy Farba Ngom di Mame Mbaye Niang di Pape Malick Ndour ñoom ñëpp ay sàcc lañu woon te kenn ku ne nag da nga rendre compte justice bu fekkente ne li nga jël carrément ci xaalisu réew mi la nga delloo ko ba ci Macky Sall dafa war a rendre compte parce que ñu dañ koy jox suñu réew joxuñu ko woon ne ko carrément buur nga mais dañ koo jox ne ko président de la République du Sénégal. bépp njublang bépp samba boy bépp bandi bépp samba àllar boo xam ne da ngaa ñëwoon fii di mucc deretu askan bi di ko dundee nga delloowaat askan bi lu ñu moom. gis naa fi ñuy tëb di daal nag kenn ku ne yaa ngi wax naan dañ ñuy jaay doole réew mi réewum dictature la Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko laa ak lu mu mën a xew Ousmane Sonko ak Diomaye Faye laa wax. bu fekkente ne teguñu waa APR ci li ñu war a tegu nanguwuñ xaalis bi ñu ameel askan bi nanguwuñ alal ji nga xam ne dañu ko doon pasare nanguwuñ immeuble yi nanguwuñ terrain yi wallaahi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye kon dañoo war askan bi. liñ doon xeex moom faaw dafa war a leer fii yeeg 5 ans mu mënul leer ñu may lan fii leen fii ak 10 ans Marième Faye Sall lan lay jooy wala daa xam li xew lan lay tëb daal di jooy Marième Faye Sall dafa xam li xew wala lan moo nekk si ginnaaw. si nekkul li mu nekk Marième Faye Sall biñ tëjee Farba Ngom est-ce que wax na bi ñu woowee Tahirou Sarr est-ce que wax na. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk comme ni ñu ko baaxoo di defee rek di ànd ak Serigne Salihou Touré di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ku ne xam ne gëj nañ ko gis lool ci chaîne bi waaye xam naa xat-xate jamono jéeg yitte yi moo tax xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Serigne Salihou ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa leen di nuyu yéen ñëpp di bàyyi xel mboolem kuy bàyyi xel seen bi di ko ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xalifa généraux ci réew mi yëpp di leen ndokkale ci weer bu tedd bi di jéggalu ci gëj a gisante gi nag ndax dañoo nekkoon ci yitte rek waaye incha allah dellusiwaat nañ. macha allah Serigne Salihou ku ne xam ne ne jamono ji coow li bari na lool surtout coowal politique beeg yu ni mel waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi leen di woolu ci wàllum yoon yaakaar naa bi ci mujj rek mu di Farba Ngom mi nga xam ne kon dañ ko daal di jàpp jamono ji tëj ko ci kaso bi fan yi ñu génn Farba Ngom moomee ginnaaw bañ ko jàppee coow li bari na lool ñii naan nañ ko jaay doole ñii naan itam maanaam daal lañ koy tudd maanaam daal defu ko waa APR saa bu nekk ñu yëkkati ay kàddu di wax ni ñi fi nekk daal dañuy jaay doole yan kàddu ngay wax ci mbir moomee nga xam ne kon jamono ji ñu ngi koy coow. waaw kàddu yi ma ciy wax moom lenn la mooy di réew mi si boppam gars yi dañoo foogoon ne réewum pàccoo la ak réewum séddoo kenn ku ne jël la sa wàll dem sa yoon. Farba Ngom moomu di wax moom moo la gënoon a xam ne saa fi Macky Sall jógee dana rendre compte ndax Farba Ngom ñëpp a xam ne dafa avoué woon ne moom liggéeyut amutoon benn poste ba pare gérer milliards yu toll noonu. beneen bi ci topp moo di moom dafa toog avoué ci conférence de presse xam ne carrément nee na moom def na njaaxum nit nag bu defee njaaxum dañ koy teg ci yoon léegi nag way àtte yi mooy justice. ñoom ñoo xam lañu jëfandikoo ci moom léegi bu fekkente ne moom defut lan moo tax muy proposé somme bu toll noonu ngir garantie ngir ñu bàyyi ko Farba Ngom ci boppam moo la gën a xam ne def na te Farba Ngom li mu jël ci àllu réew mi loolu bu ko Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye bàyyee ñoom si boppam ñoo war askan bi mais du Farba Ngom man ba may jug di voté ji damaa jug ngir voté ngir yàlla leeralal ñu ñi yoroon suñu réew fan lañ dugal suñu xaalis ndax réew mi mënuñu ne dafa ñàkk xaalis ba pare ñi nga xam ne ñooy gouverner kenn ku ne yaa ngi toog ci ay milliards di dawal oto yoo xam ne yor ay parcelles yoo xam ne yor ay immeubles yoo xam ne dana leer na poste bi ngay liggéeyee même bu doon 5 millions ngay fayee ko chaque mois li nga am ni mënoo ko am ci poste boobu nga nekk te amul entreprise amul société bi génne xaalis lépp rek nga teg ko ci gouvernement bi nga nekk ci nga war a amee nguur gi fi nekkoon nguur sàcc la muy Farba Ngom di Mame Mbaye Niang di Pape Malick Ndour ñoom ñëpp ay sàcc lañu woon te kenn ku ne nag da nga rendre compte justice bu fekkente ne li nga jël carrément ci xaalisu réew mi la nga delloo ko nguur gi fi nekkoon si boppam ba ci Macky Sall dafa war a rendre compte parce que ñu dañ koy jox suñu réew joxuñu ko woon ne ko carrément buur nga
mais dañ koo jox na ko président de la République du Sénégal ay carte moo ko faloon ci démocratie lañ ko fal nit nag bu ñu la falee ci carte nekkoo royaume saa boo fi jógee da nga war a rendre compte ni man kat 5000 bi ngeen ma joxoon ngir ma defar leen ci néeg bi lii ak lii laa ci def 1000 francs yi fii laa ko dugal 500 bi fii laa ko dugal 3000 bi fii laa ko dugal ñu xam carrément suñu xaalis fi mu dugg mais jékki-jékki rek te indi benn affaire de seen xaalis daal mi ngi nii tabax ay terre BRT stade yooyu nga xam ne ay matériels yu mën a teg bët la te askan bi nga xam ne ñoo ko war a jëfandikoo seen dund baaxut loolu ci boppam la ñu war a teel a arrêté Sénégal yi xam bu baax fi seen xaalis jëm xam bu baax fi seen xaalis di dugg léegi nag man li may wax en tant que Bassirou Diomaye Faye en tant que nit waxuma en tant que président de en tant que nit moom ci jëm boppam na xar tànk tubayam ngir lan liñ ko falee moom ngir mu tegaat réew mi ci raay bi mu ne woon dëng-dëng yeeg jàdd-jàdd yépp mu indiwaat réew mi kenn ku ne nekk ci règle nekk ci ordre kenn ku ne la nga war a def nga def ko ñi nga xam ne ñoo jël xaalis réew mi ñu fay ko muy Farba Ngom ak di waa ji Tahirou Sarr ñoom ñëpp kenn ku ne da nga war a rendre justice compte parce que justice boobu noonu mooy askan bi ñoom ñoo voté seeni loi daane ñii ñoo ñu doy kiñ ne moo ñu doy mooy président de la république moom moo ne Ousmane Sonko moo ko doy Ousmane Sonko ñoom ñoo formé seen gouvernement teg seen ay ministre teg seen ay procureur justice bi jàng ba am ay diplôme yooyu mu am nag nga xam ne réew mi moo ko jox li ko réew mi jox nag ko delloo fu mu koy delloo mooy bépp njublang bépp samba boy bépp bandi bépp samba àllar boo xam ne da ngaa ñëwoon fii di mucc deretu askan bi di ko dundee nga delloowaat askan bi lu ñu moom. gis naa fi ñuy tëb di daal nag kenn ku ne yaa ngi wax naan dañ ñuy jaay doole réew mi réewum dictature la Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko laa ak lu mu mën a xew Ousmane Sonko ak Diomaye Faye laa wax bu fekkente ne teguñu waa APR ci li ñu war a tegu nanguwuñ xaalis bi ñu ameel askan bi. nanguwuñ alal ji nga xam ne dañu ko doon pasare nanguwuñ immeuble yi nanguwuñ terrain yi wallaahi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye kon dañoo war askan bi fii laa koy waxee Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu saa yoo xamee ne bëgg ba ñu ñoo war askan bi ñu jéem xam nañ ne réew mi amul xaalis metti na lool mais buñ nës-nësal réew même buy gën a metti réew mi ci laa dëkk li ñëpp yi def laay def damay dund sama baay ak sama yaay ci réew mi la ñuy dund li ñëpp jënd laay jënd kon réew mi même buy metti ñun ñëpp lay metti n'est-ce pas donc comme que si ñun ñëpp lay metti nag buy metti na metti benn yoon rek buy neex benn yoon neex benn la metti benn la mais buñ ko nësalee def na Macky Sall defoon ñëw wax bayeer yi ne la réew mi stable na réew mi lépp baax na lépp impact ba ñoo ñu indi fi seen investissement investir fi indil ñu ay bor yoo xam ne kenn xamul ba tey jii fu ñu koy fayee léegi ñoom Diomaye Faye ak Sonko bu ñu ñëwee wax ne liñ fi fekk baax na dara amul problème ba indiwaat yeneen bor suñu ay sëtaat nar ko fay kon liñ doon xeex ñun fan lay mujj. liñ doon xeex moom faaw dafa war a leer fii yeeg 5 ans bu mënul leer ñu may laan fii leen fii ak 10 ans deuxième mandat. léegi nag li ngeen doon séentoo bu fekkee ne gis nañ ko si ñoom mu ba ñu prolonger leen fii ak 50 ans man ànd naa ci. ñoom ñu nekk fii waa Pastef fii ak 50 ans ànd naa ci xam nga lu tax parce que ñoom liñ doon xeex. ñoom seen jëmmi bopp ñoo ngi woon ci biir xeex bi mbooleem ñu war gouvernement bi ñu ngi si bari ñu ngi woon ci prison bi Ousmane Diagne ak El Malick Ndiaye ak Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Birame Souleye ak ñoom ñëpp kenn ku ne amoon nga ak yoon xaar ma yàlla donc bu fekkente ne dañoo toll fii ñu toll nag waruñu seetaan réew mi dugg ci guuta waruñu seetaan suñuy sët ñëw di ñu mere man du ma ne ñun dañuy mere suñuy maam déedéet ndax suñuy maam fañ tolloon ak la ñu waroon def nañ ko problème bi mooy ñun nañu fexe ba suñuy sët buñ ñëwee buñ nañu ñun de ñi fi fekk ñi ñu jur liggéeyaluñ ñu loolu la ñu war a bañ ci kaw fu ñu koy bañee nag mooy jamono ji fi réew mi toll li ñëpp bokk ñëpp jot si ñi jël alal réew mi ñu delloo ko ñi nga xam ne dañ leen a tuumaal ñu topp leen ba mu sës même bu fekkoon ne dañuy jaay seen kër ngir fay alal réew mi nañ ko def kuñ ci war a nangu sa kër nañ nangu sa kër waaw man daal loolu mooy sama gis-gis ci mbiru Farba Ngom te aw ma ci benn ñeewante aw ma ci benn yërmande Farba Ngom moo gënoon a soxor ci lu yàlla bind ci nguur Macky Sall moo ci gënoon a soxor yéene bi mu amoon wallaahi wal kitaabi bu fi Macky Sall nekkoon ba léegi Sénégal dugg na ci guuta moom Farba Ngom yéene bi mu amoon mais heureusement ba suñu borom moom du fekk mukk lu bon di ko appuyer déedéet
maa ngi dégg nga naan gars yi bari dañ leen war a topp ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ak ñoom ñëpp Pape Malick Ndour ak ñoom ñëpp parce que amoon nañ suñu ay poste ak kii di Macky Sall. ñoom ñëpp. gars yi est-ce que nga jàpp ne si kanam tuuti duñ leen topp comme jàpp nga ne. waaw buñ leen toppee sama xol day sedd. waaw xam nga lu tax Macky Sall ba ki dem rek maa ngi gis ndeysaan benn vidéo boo xam ne si jamonoom ni ñu doon def askan bi di leen maltraité di leen dóor ci ay manifestation jékki-jékki rek fekk ay nit ñoo xam ne defuñu dara nga jàpp leen tëj benn instant nga génne leen naa ay loi amnistie kenn xamul yooyu si bopp moo fi war a jeex ñaata nit la ñuy yàqal seen liggéey ñaata nit la ñu rey nguuru Macky Sall ñett yi ñoo fi newoon soit dañ la yóbbu prison soit nga tëdd hôpital ngir feebar wala sa problème tànk wala problème bopp wala problème loxo wala nga feebar ba amoo loo fajoo soit nga dem armeel ya nguuru Macky Sall ñett yi la woon soit prison soit hôpital soit armeel ya te li si gën a doy waar mooy da ngay dem ba mujj gi yow si ñu bopp yow mi nga xam ne en tant que da ngay analyser bokk ci réew mi nekk citoyen am droit wax ci réew mi amatoo fitu wax man demoon naa benn jamono wallaahi wa kitaab ku ñu wax Anita Diop am nañu jël sama numéro jox ko. jël sama numéro jox ko Anita Diop temps yii laa doon xaw a daw seeni tuuti jël sama numéro jox ko wax ko carrément fi ma dëkk nga xam ne man ma gëm ne jour élection yi am na ñu ma doon war di dara sama xel. man ma xam ne suuru élection yooyu noonu bu Diomaye Faye ñàkk ko ne élection yi heure bi kenn waxtul samay wax man maa ngi ci prison bi wala ñu sàkkal nañu ma pexe léegi nag est-ce que dañoo war a seetaan loolu est-ce que dañoo war a seetaan réew mi ñi doon souffrir continuer di souffrir te ñi doon souffrir ay sénégalais lañ ñi doon souffrir dañoo bëgg réew mi ñi doon souffrir dañoo am yéene réew mi jëm sa kanam amul kenn si ñu doon souffrir ñi si ëpp nag amul kenn ku ci am poste du kenn ñi si am poste ñenn la bariwul xam nga réew mi ñëpp mënuñoo amandoo poste ci gouvernement bi mais li xamal ne ñi ay patriote lañ dañoo gëm seen réew dañoo gëm seen bopp am poste ak ñàkk poste la ñu amale li ñu war a wax ci réew mi ak li ñu war a xeex dañ koy xeex. dëgg la am ñoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko lool dañoo bëgg Diomaye Faye lool dëgg la mais ñoom si jëm bopp xam nañ ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye li ñu leen falee bu ñu ko defut mën nañ leen wan ginnaaw parce que ñoom réew mi lañ gën a bëgg. ndax dañuy sukkandiku ci hadis bi nga xam ne mooy xubbul watani min al iman man foofu laa nekk bëgg sa réew dafa bokk si jaamu yàlla dafa bokk si gëm yàlla te bëgg sa réew nag mooy xool li tax sa réew jëm kanam moo tax ñu jàpp ne Ousmane Sonko fi mu teg tànkam foofu la bu mu ko teggi mukk fi mu teg tànkam foofu la saa yu ko teggee moom wallaahi ñi ko bëggoon ñëpp danañ ko wan ginnaaw ndax dañ naan kii kat lañ doon xeex ak moom jàpp ne moo nekk si dëgg ñun ñu doon souffrir ngir moom dafa mel ni kon jaratu ko voilà muy Macky Sall di Mame Mbaye Niang di Pape Malick Ndour et cetera ñun ñëpp dañuy rendre compte justice voilà. ñu ngi dégg ñu naan Macky Sall dañu ko wax ne mu génn Maroc dañ ko daal bëgg a génne Maroc. ñu dégg ay information yoo xam daal ñu ngi koy wax bu ba tey. ñenn suñu fare ci parti bii di APR ku ci mel ni Aziz Sall nee na moom loolu nekkul dëgg. Macky Sall si boppam même loolu bu fekkente ne du dëgg wala dëgg la man damaa am ngëm-ngëm ne Macky Sall dafa war a am mandat d'arrêt ñibbisi Macky Sall dafa war a ñëw ci réew mi moo la lay daw xanaa nekkul ne ci réew mi la juddoo fi la baayam juddoo fi la yaayam juddoo ay doomam fi lañ dëkk Amadou Sall fi la dëkk léegi moom moo taxaw fi ne Amadou Sall chômeur la amul liggéey taa ñu koy jàmbat xëyu ndaw ñi mu ne Amadou Sall sax amul liggéey mais Amadou Sall amul liggéey immeuble yi nga xam ne moom la am ci réew mi fan la ko jëlee li ñuy wax ne da ko am Dubaï fan la ko jëlee amul liggéey moom moo ko assumé moo wax Amadou Sall nañu rendre compte moom Macky Sall baayam nañu rendre compte ma ne Faye Sall fonds yi mu daan utiliser naan day dimbale wante day dimbale. Amadou Sall amul liggéey kon. ah Macky Sall ko waxoon de ay jamono moo taxaw fii na ñu koy tuumaal ñu naan ko réew mi kan ndaw ñi amuñu xëy mu leen waaw réew mi dafa nekk ci nangam jafe-jafe ndax liggéey nit ñi nañ leen may xëy. de wax ba ne man sama doom sax Amadou Sall mi amul xëy wax moo ko fi wax du ko weddi moo ko wax loolu du ko weddi ba pare Amadou Sall am kër Mermoz këram est-ce que nekkul baayam moo koy jox dara. baayam nan la koy baayam daa am dara. baayam président la woon. président kii lu ñu ko falee écart wala mu daa xeex ba jël réew mi baayam xeexul ba jël réew mi nañu xamante dëgg. baayam xeexul ak jaas yi xeexul ak arme. baayam dañ koo fal ay carte. président am na salaire wala. salaire président daa mën a tabax ay immeuble salaire président. léegi dama ne est-ce que jox ko xaalis boo xam ne fan la jëlee xaalis bi. mën na ko dugal fenn ci liggéey dara. la lay liggéey baayam la lay liggéey. dañu waxante dëgg baayam moom li ñu ko xamee woon mooy dafa jàng ba pare nekk na fi nag lu bari
ay président assemblée ministre yooyu yëpp nekk na poste yu bari mais poste yooyu mu dajale yooyu yëpp laa wax bu dee teg na ko ci yoon poste yooyu mu dajale yëpp mën na koo raccorder ay milliards impossible mënul nekk sa ay milliards kenn mënu koo am ci ay Mali Faro nii ay milliards da ngay juddu fekk sa papa nekk milliardaire nga doon ko ba pare liggéey doole ci milliards nekkul ay salaire yi moo koy maye salaire yi xanaa salaire sueur yi football seeni salaire da mën na laa may milliard ndax ñoom comme que ay Sadio Mané moom semaine bi dañuy liggéey ay nangami million kooku bu liggéey at mën naa am ay milliards waaye salaire ministre fii laa koy waxee muy Sonko Diomaye Faye ak Ousmane Diagne ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye ñoom ñëpp laa wax ñoom ñëpp ku ci amul entreprise bu lay liggéeyal ñoom ñëpp amul kenn ku mën a am salaire bu lay def milliardaire fii ak quelques années impossible mënul nekk ñoom ñëpp lank kon nag Macky Sall ak jabaram dañu ñëw rendre compte ba ki deemu si jabaram maa ngi ñëw si jabaram parce que jabaram jooju ginnaaw bi ñu waxee ne Mansour Faye ba mu demee ci aéroport bi ngir bëgg a génn dañ ko daal tere ne ko mënoo génn moom mu wax ci ne yàlla waruñu ko woon tere mu génn daal loolee sax tax nañu bari jàpp ne daal moom Marème Faye Sall daal ñu ko jege rek ñoo ko ñor mosuma jot ma ko laaj wax merci beaucoup wallaahi ñi dañoo égoïste dañoo soxor ay hypocrite la ñu Macky Sall ay Marème Faye Sall ay mbokkam yow ñaata yoon lañ tere Ousmane Sonko mu génn réew mi ñaata at depuis kañ depuis 2019 ba léegi Ousmane Sonko mënul génn réew mi ñu téye passeport am yàq ko léegi du Ousmane Sonko dama nga de ak ñeneen ñu téye leen fii ci réew mi mënuñu dem mënuñu génn bari na trop mus ci wax mus ci ŋaa ñun ñëpp fi ne woon de ci réew mi Ousmane Sonko ñaata weer lañ ko barricade biir kër moom sax génn réew mi mais génn dem jàkka ji sax mënu ko woon ñaata yoon dem ba teg ay policier ci buntu këram Ousmane Sonko ñaata yoon lañ ko barricade laa wax de tëj ko ne ko yow doo génn biir en tant que citoyen koo xam ne yoon daanu la man lu ma gën a métti mooy yoon daanu ko woon bu fekkoon ne justice moo wax loolu sa garaaw mais Antoine moo doon commandé lu ko neexee Antoine Diome Félix Antoine Diome waaye léegi la moo tax waxut ci loolu waa ji nga xam ne Mansour Faye si jëm bopp nga xam ne moom sax taxaw ne carrément moom ne dafa tiit moom parce que mu xam ne def na erreur tiit gi mu tiit mooy fond Covid bi ba léegi leeralu ko suñu saako ceeb yooyu ba léegi leeralu ko man jamono yooyu maa ngi woon Ndar wallaahi ay njaaxum rek la fa nekkee woon jamono yooyu maa ngi woon Ndar 2019 2020 maa ngi woon Ndar li may wax lu ma ci xam lu leer la daan jël ay nit ñoo xam ne da leen ni genre luyee lay doon rek ñu dem ci kër yi di leen campagne ngir lan jël seeni carte pour gën a am doole ci réew mi mais deful loolu Ndar dara leen laa xam daana ko def su 31 jubsee wala 24 décembre mu dem pont ba moom pont Faidherbe ñu mos a dem Ndar ñi nekk Ndar xam nañ li may wax da dem pont Faidherbe taal fa ay lampe indi fa ay fleur def fa n'importe quoi dem ville def fa lu ko neex ñëw bu ko defee nag waa Ndar ñëpp taxaw naan waaw Mansour Faye mi ngi liggéey taal na lampe yi wallaahi organisation yi mu daan def surtout si ñaar raakaay dara baaxu ci dara jël ay mbedd di ko tuddee ñoo xam ne carrément ñoom ñoo ñu doon toroxal ku mel ne Faidherbe war naa am foofu benn mbedd nga xam ne ñaata daara la lakk ñaata doomu aadama la toroxal fi Sénégal ñaata village la Faidherbe ba lakk ba raafal leen village yi amatuñ te Mansour Faye dañ ko tere génn rek waaye moom kenn wax ko naa jël dañ ne ko carrément da nga war a rendre compte Marème Faye Sall lan lay jooy wala daa xam li xew lan lay tëb dal di jooy Marème Faye Sall dafa xam li xew wala lan moo nekk si ginnaaw. si nekkul li mu nekk Marème Faye Sall bi ñu tëjee Farba Ngom est-ce que wax na bi ñu woowee Tahirou Sarr est-ce que wax na. si nekkul li mu ko jege moo tax rek. waaw parce que magam la ñu wax na la bi mu waxee dañ ne sama mag jiñtee imagine sama mag jiñtee léegi magam jooju mu ci deretu askan bi nag te magam ji dañ ne ko kaar waaye du génn bu jaaree Mourtane ñu delloo ko gaal gi sax bu ko jëloon ñu tourné ko. gaal gi bu ko jëloon ñu tourné ko Mansour Faye moo dul génn réew mi il faut mu rendre compte milliards yi mu yoroon parce que am na ko mas a laaj ci benn plateau su ma juumut kii ak TFM la nu mu tuddati. Babacar Fall mas na ko laaj benn question mu ne ko ba ma laajaatee ma porte la plainte et pourquoi en tant que journaliste nga laaj ki nga xam ne carrément moom nga dénk sa réew muy gouverner nekk ministre wala député wala DG nga laaj ko lu jëm ci réew mi nga ne ko ba ma laajaatee ma porte la plainte xam nga ñii bu ngeen xalaatee ñii ñi fi newoon wallaahi ay dictature lañ
dañ doon imposer nu mu leen neexee imposer ak proposer bokkuñu bu doon proposer sax xëy na ñu ne mën nañoo d'accord wala duñ d'accord mais ki la imposer dans la boo deful ma faagal la te ñoom loolu lañ fi nekkee woon. dossier DJ Badji ak Fulbert Sambou fan la mujj te seen nguur la ba léegi defuñu soon communiqué ba fan yi maa ngi dégg sax ñu ne police nee na dañ di ubbi enquête si ñaar ñooñu c'est normal réew mi li fi yàqu moo bari Mansour Faye dafa war a rendre compte waa ji si des Sall rek mag Sall ji dafa war a rendre compte Aliou Sall dafa war a rendre compte problème ba moom Franck Timis yooyu yëpp dafa war a leer si pétrole yi yëpp dafa war a leer Mame Mbaye Niang kenn xamul fu mu nekk ci jamono ji te moom Mame Mbaye Niang mu nekkoon ci réew mi nga dégg ko tey wax moom moo gënoon rëy làmmiñ fii ba mu génnee daal affaire ne rapport am na boobu laa ko gëj a dégg te bu man damaa gëm na ne justice bi day doxal yoon ak li mu fi fekk moo bari dossier yi mais gëm naa ne Mame Mbaye Niang moom faaw dana rendre compte moom parce que Mame Mbaye Niang boo xoolee ak moom problème bi mu amoon mook Sonko dafa am ñu si ñàkk seen bakkan dafa am ñu si ñàkk seen bakkan te problème boobu boog Sonko biñ indee àtte bi ba ne Sonko mënatul nekk candidat déjà jamono jooju am na ñu ñàkk bokk seen bakkan te loolu lépp Mame Mbaye Niang moo ko indi léegi nan la Mame Mbaye Niang indee loolu ba pare dem ba dernier moment nga xam ne seen nguur perte nañ ko mu ne waa rapport am na mais mu doon teel avoué bu ko defee kenn bañ a dee mu doon sauver bakkan yooyu pourquoi mu bañ lànk ndaare laa wax ne moom kenn mënu koo topp dara ndax deful dara waaw léegi nag comme que moom moo avoué boppam nañ ko laaj ko ne ko sunu 10 000 sunu 100 francs sunu 1000 francs foo ko dugal mu génne ko. Adji Sarr kon ci ay mbirum lañu bëgg a dugg ndax Macky Sall mayeen na ko teere bañ nangu. ñuy jàpp ne Adji Sarr kon daal. ak Adji Sarr pion la ma sa doon. complot bi daal maam Macky Sall moom génn. Adji Sarr mi ngi mel ne nga yor sa lido yor say pion di placer fu mu la neexee bu la neexee nga placer gis na fii boo fi jaaree da nga omee nga placer mais seen problème mooy dañ koo sëkk ak koo xam ne ndaanaan la ak sénégalais yu yeewu pion boobu ñu ko doon kii dañ ko tegal barrage mënul jàll. moom omee moom du ko mës a def Adji Sarr si jëmmi boppam moom Adji Sarr si dafa war a ñëw loolu laa gëm. Adji Sarr dafa war a ñëw rendre compte justice pourquoi mu nangu nekk pion pourquoi mu nangu nekk dof nekk idiot ba ay nit dee. Adji Sarr dafa war a ñëw carrément rendre compte justice Adji Sarr dafa war a tëdd ma loolu laa gëm dafa war a dem prison. est-ce que mën naa ñëw. ay mën naa fii ku mën a ñëw Adji xaaru sénégalais. sénégalaise la. jamono ji laa est-ce que mën naa ñëw ci réew mi. léegi la mooy problème bi. dama laaj rek est-ce que mën naa ñëw jamono ji. dañ koy def mandat d'arrêt mu ñëw ah man sama su ma amee lu ma bëgg loolu lay doon. Adji Sarr imagine Adji Sarr ay problème am moo indi 80 morts problème Adji Sarr moo indi agent yu bari amoon problème Adji Sarr moo indi hôtel yu bari amoon problème am naa ci sama xarit boo xam ne ci problème Adji Sarr yooyu noonu seen hôtel ci lañ amee woon problème no économie ba léegi ndax réew mu tàkk kenn amul jàmm dara demul dara dikkul dara bougéwul dem ba Yérim Seck taxaw fi naan bu jaree sax ñu rey 90% sénégalais ngir jàpp Ousmane Sonko na ko nañ ko def. waaye Yérim Seck moo ko wax plateau TFM leer laa lay wax waaye imaginez rey 90% mu ne exemple daf ne ma sénégalais yi bu ñu doon téeméeri nit lañ nañ rey juróom ñeent fukki ñëpp subhanallah maanaam ñu est-ce que ñoom ñu ngi xalaat. nguur moo leen ko jaraloon nguur ba pare kenn ku ne bi seen nguur gi daanu kenn ku ne yaa ngi génn di fen sax Yérim Seck génn di tuumaal Sonko ci mbiru Casamance affaire rebelle yooyu noonu yoo xam ne mën naa taal réew ak ki nga xam ne dañ ko déplacé yóbbu ko Inde yooyu yëpp bu nekk di ci wax gis nga réew mi muy Yérim Seck Adji Sarr Macky Sall Mansour Faye Farba Ngom Pape Malick Ndour mi ma lay wax ak kan Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp dañ leen a war a woo des na de dañoo bari ñoo ko ñoo lim mais ñoom ñëpp ay sàcc lañ ay Amadou Sall ak Aliou Sall ñëpp ay sàcc lañ man ma gëm réew mi yu amoo liggéey am ay immeuble foo ko jëlee amul sama baay mooma may amul sama yaay sa baay nekkul ne daa toog këram rek woola ne la kaa may la déedéet sa baay dañ ko war dénkoon réew mi xam nga yow bu fekkoon na benn Modou wala benn Seexuna moo toog ne man sama baay moom may immeuble bi ñu xool ne sa baay kat nekkul woon homme d'état sa baay nekkul woon député
sa baay nekkul woon ci gouvernement bi kenn du la laaj fa sa baay jëlee xaalis bi. Assis Ndiaye mii yor milliards yi est-ce que dañ koo laaj fa baayam jëlee xaalis bi. baayam nekkutoon ci état dafa liggéey. Serigne Mboup xam nga maire la. est-ce que dañ koo laaj fu mu jëlee alal ji. dafa judd fekk baayam yor alal. Cheikh Amar dañ koo laaj loolu. waaw loolu ñooñu ñëpp nag xam ne kenn laaju leen seen alal parce que ñoom seen baay nekkutoon état bañ leen di laaj alal kii sa baayam nekkoon état nag mu jékki-jékki am ay immeuble te amutoon dara kooku la ñu war laaj fu sa baay jëlee alal ji yow foo jëlee alal ji wala fu sa ndey jëlee alal ji. waaw mu leer nañ. waaw man moom. macha allah sama gëm-gëm loolu la te gëm naa tamit ñi ñu jiite. xanaa dinañ ànd ak askan bi ci li ñu bëgg. bu fekkente ne li fekk askan bi li ñu bëgg mooy liy jariñ réew mi. sëriñ bi xam naa kon sa kàddu gu mujj rek ci tàggoo ak ñi la seetaan. waaw sama kàddu gu mujj di sant ñëpp di leen jégalu ci géej gi ak ton bi ñu doon waxee xëy na koor gi ñu jàpp ba xaw a mer li ni réew mi di doxee. ñëpp ngi naan réew mi dafa dëgër te ñi dëgëral réew mi ñoo ngi foofu. da nga xaw a tàng. waaw ñi dëgëral réew mi. ñoo ngi foofu maa xol bu jeex moo tax ma doon daw sax écran yi. xol bu jeex moo tax ma doon daw écran yi. waaye ñoo ngi jégalu ñëpp di bàyyi xel Sénégalais yi di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen tawfeex yàlla faj seen i aajo. waaye képp ku am it ci wàllu ñaan ak listixaar incha allah ma nga ñu jokk ci 77 343 56 27 yàlla na yàlla def réew mi jàmm. ci barke alxuraan ci barke koor gi. di jégalu bu baax a baax. jërëjëf suñu saali. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar